yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf géej ci mbambulaan jëlati nay bakkan ci réew mi l'observateur nañu ci caaroy géej fa la jëyee jaame ubbil yéenekaay bi ñetti mool Malikan Ndiaye amoon juróom-benn fukkeet ak ñaar ak doomam Limaamu Ndiaye ak beneen waay bu ko doon liggéeyal ñu naan ko Mamadou Mar journal bi nañu ci ay témoignage ñu jëlee ci jarwaa ji moo leen leeralal ne keroog àjjuma la ñu fi jóge woon dem géej seen gaal ga xar biir géej xotti gaal yaak néew Malikan Ndiaye teere ji ngor ñaar ña ci des ñoom ba léegi kenn gisu leen du seen jëmm du seeni néew kenn ki di Mamadou Mar moom l'observateur mi ngi ñuy xamal ne wax nañu ko ne bi mu takkee jabar ak léegi ci ñetti semaine ca lay toll libération nañu jëy yaati ci géej gi ci ñetti mool yu demoon géej kenn ki di borom gaal ga Malikan Ndiaye moom la ñu gis ab néewam ci tefesu ngor gi ñaar ña mu àndaloon mu di doom ja Limaamu Ndiaye ak apparentem di Modou Mar ñoom kenn xamul fan la ñu mujj li des ci xariti gaal yi ñu duggoon journal bi nee nañu ay nappkat ñoo ko for ca Wakam keroog àjjuma ci la ñu demoon géej ca la seeni mbokk gëjee xam ci ñoom dara Moustapha Diop bu Union nationale des pêcheurs artisanales du Sénégal ni ñu ci xët mu njëkk libération lii lépp li ko waral moo di nguur gi moo jaay géej gi batoy bitim réew ba tax mool yi gën a sori ci géej gi ba musiba yu mel nii di leen ci fekk ñu fekk xibaar bi ci xët mu njëkk La Tribune mu ñuy wax ne ca caaroy géej njabootug lëm ma des ci géej gi ci anam wu yéeme tamit Malikan Ndiaye tolloon ci juróom fukkeet ak juróom-ñeent ak doomam ju góor ju ñu naan Limaamu Ndiaye tolloon ci fanweeri at ak juróom-ñeent yéenekaay bi dolli ñu ci ne fii ci Sénégal at mu yàlla sàkk lu jege téeméeri mool ak ñeen fukk danañu des ci géej gi ñu des ci géej gi ba léegi ak koom-koom ga cay bawoo di économie maritime Sud Quotidien nee nañu yëf yo doxatul te li ko waral ñi yëngu ci napp gi nee nañu moo di accord de pêche yi Sénégal renouvelé waa Union européenne Moustapha Dieng bu syndicat des pêcheurs autonomes di leeral ci yéenekaay bi ne accord de pêche yooyu suñu réew di Sénégal renouvelé waa Union européenne li ñu ci ñàkk kenn xamul nu mu toll ni fukki milliards lañu ci amee ci juróomi at yi te bu ñu jàppale woon nappkati réew mi ni mu waree napp gi dina mën a indi ci réew mi fukki milliards at mu nekk nappkati Sénégal yi ca Gambie l'observateur seeti woon na leen ba defub gëstu ci seenu nekkin foofe ak seenu dundin ubbil yéenekaay bi Baraba Sani Yang la tudd l'observateur nañu bu njëkkoon pêcheurs yi Sénégal yeeg mareyeurs yeeg transformatrices yi fa nekk seenub liggéey da daan dox na mu waree waaye fan yi ñu weesu dund nañu fa loo xam ne seen digg Gambien yi budul woon ak tàkk dere kon tey kenn waxatu ko daanaka seen matériel yépp la Gambien yi yàq yii dañu koo taal yee ci des ñu tojate ko li indi coow lekk nañu dundee coow la ak la ñu ca yàqule lépp ñu ngi koy nittali ci biir l'observateur yi observé ak a saytoo ko natt tolluwaayu liberté ak démocratie ci àdduna bi di waa Freedom House réew mi quotidien nee nañu rapport bi ñu def li mu wax moo di suñum réew di Sénégal liberté gi sooxe na fi le quotidien nañu nee nañu kay dafa dellu gannaaw ci diggante 2017 ak 2020 ci la waa Freedom House def seen rapport boobee ci la ñu waxee ne Sénégal génn na ci langu fukki réew yi liberté ëppee doole ci àdduna bi jóge na ci réew ma libre teere ji ci réew mu xaw a libre liberté provisoire ngir ñoom Guy Marius Sagna Assane Diouf Clédor Sène Birame Souleye Diop ak Abbas Fall mi ngi aju ci loxoy attekat bi La Tribune bi nañu seeni avocat déposé nañu ab demande de liberté provisoire demande ba ma ngay tegee ca taabali juge bi source waan ñu Guy Marius Sagna noyootul moom ak ki gaayam ñoo ngi toog di xaar ndax liberté provisoire bi ñu sàkk danañu comme am déet libération nañu démb ba ñu leen di auditionné juge bu 3e cabinet ak juge bu 8e cabinet ñoo leen mujj auditionné ndax doyen des juges dafa am empêchement aw yaramam lañu ne moo sutante ay fan a ngi fan yi géopolitique bi jax na anki dina kay moo ko bind ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne coowal Sweet Beauté li dafa yi opposition bi ci jamono joojeet waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi defarwaat ngir di xeex ba mën a dellu siwaat dégg nañu ne ñu ne 8-8 ak juróom-benn ngir tournée yu parti bi war a def Vox Populi xëy ñu dëggalal xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ginnaaw fitna ji ñu fi nemmee ko woon ci réew mi ci ndoxteel weeru mars gi politique bi jëlaat na wàllam gis nañu Ousmane Sonko mu jël yoonu boppam di wéyal ay wisitam Khalifa Ababacar Sall moom it topp ay tànkam ak i tournée daje yi diggan di takarnaase ci biir opposition bi ñi nekk ci nguur gi diggan di defaraat seeni toogaay la Sénégal gis ne kii di Macky Sall ay partisans ñoo ko nar a yàqal ndax communication bu bon bu ñuy def ak wax yu ëpp yu ñuy faral di dégg ci ñoom ñu dëppaat dellu ci source wa ca diwaanu Mbàkke yéenekaay bi nee nañu ay nit yu fa amee ay facture ndox yu ñu fayul seen o yónnee leen ay agent ngir ñu couper leen waaye ñoom agent yi ba ñu yeggee bëgg couper ndox mi askan yu ñoo génn duma leen ba yàlla fóot seeni sagar